ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد ودود كل أبدا بالود ودامني أثر الوكد. asalaamaaleykum mbokk yi tey la ajjuma fukki fan ak ñeent ci weeru baraxlu ci atum junni ak ñeenti téeméer ak ñeent fukk ak ñett ci gàddaay yonente bi sallallahu alayhi wa sallam dëppoo fukki fan ak juróom-ñett ci weeru mars ci atum ñaari junni ak ñaar fukk ak ñaar fukki fan ak ñeent bokkul ci lim yu fàtt yi lim bu rafet la kon tey ci ajjuma ji rafet na li ñu ci gën a taamu mooy ku ca daloo ñaanu bis bi yow yàlla maa ngi lay ñaan nga musal ma ci ŋaayoo ak naafiq ak jikko ju ñaaw allahumma inni a'udhu bika min ash-shiqaaqi wan nifaaqi wa suu'il axlaaq. xadiisu bis bi yonente bi sallallahu alayhi wa sallam nee na ku bàyyi julli ji ñetti ajjuma ci lu dul ngànt dees na ko bind ci naafiq yi. xadis bi at-Tabaraani moo ko nettali. qaala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam man taraka salaasa jumuaatin min gayri udr kutiba min almunaafiqiin rawaahu at-Tabaraani. liman maani lasaakakadi mutasalaamaka bi xayri wuddi liman